du 22 juin atum 2023 d'ici une semaine inchallah daañu amal fête tabaski tey looy baaxee mbokk yi imam tey alxames ñaar fan ak ñaar ci mois juin 2023 li ñuy njëkkee joxe imam mooy képp koo xam ne si ne da ngaa bëgg Bayre Njaay Bayre Njaay bi nag mosuma ko fee joxe imam lépp looy jaay rek boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana gaawal njaay ma lool ba ci ki jaay màdd ba ci ki jaay borom kankaayiri bi borom boutique bi ki jaay xar lépp imam kon ngaa ni déglu Bayre Njaay bi li tax mu am solo lépp looy jaay boo ko ca defee wala boo ko defee suñu borom dana ko jaay dana jar ci lu gaaw da ngay bind wa samsi wa duhaha ay boo bind suy na juróom-ñeenti yoon teg ca falama ra'aynahu akbar wa xatana aydiyahunna wa xulna haza lillahi ba aaya ba jeex ca Yuusuf nga bind ko juróom-ñeenti yoon kon aaya boo bind ci wasam si bindal suy na 9 teg ci aaya bi wa xatana aydi teg ci aaya bi falama ra'aynahu akbar wa xatana aydiyahunna wa xulna haza lillahi bind ko juróom-ñeenti yoon noonu koy topp boo noppee nga jàmb saafara si wut parfum misk sotti ko ci imam saafara soosu looy raayoo lay nekk boo ko sangoo da nga koy raayoo waaye place boo toog wala looy jaay boo ko tiimee jaay ma jaay mi ci moo lay sonal lool lépp loo jaay mu jar imam koo xam ne dañ koo takk xala moo xam soxnaam moo ko takk xala ngir ne daa bañ wujj léeg-léeg gis kun may soxna bu fa demee soxna si takk xala waaye loolu li ci gën a gaaw mooy bàyyi na ci jàkk ja bu ñu dee fas summeekul def yaramu neen lem sa tubay toog ci kenn doon mën a takk xala waaw ban mayee ba noppi nga doog solaa sa tubay mu doog solaa tubay kon kenn du ko takk xala moom nit ki bu nga ko takkee xala day bind juróom-ñeenti fatiha boole ko yuur gileem am na ci aws yi ñoo koy jaay boo demee jaay waaw jëfewul aws yi ñoo koy jaay lépp loo ci bëgg ñoo la koy jaay imaam nga boole ko juróom-ñeenti fatiha yi nga bind boo koy naan affaire yi bàyyi ca saasa laala waxuma la naan ko tey xaar suuf boo koy bàyyi muy dañ ca saasa wala sax nga bind Wadduha wala Izaa Sajaa boo eggee ca ilan nga baam ko 7 fois wut reeni ñam bi wala xob yi loo ci am jàmb ko ci saafara si moom boo koy naan yëf yi di fecceeku waaw di taxaw yoon incha allah imam gàllaaju sàcc bii musuma ko fee joxe da ngay bind xunóot moom ngay bind benn yoon wut suñeel bu dee waaw nga jël bopp ba wala nga dem jënd bopp suñeel bu dee boole ko xunóot bi nga bind gas ko fi nga suul ko fi nga bëgg sàcc bañ fee jaar bu dee kër bu dee gétt bu dee place nga suul ko fa wallahi la azim sàcc bu ñëw noonu suñel boo këpp ci paan def wala suñel boo tëj di wër di tuñ tuñi du xam fu mu jaar sàcc bu ñëw noonu lay def kon loolu kaaraay nga sàcc la ñeen ñi yor xar ak yor jur imam koo xam ne si ne dangaa bëgg suñu borom muccale ci paralysé boo defee li doo paralysé boo paralysé woon suñu borom dina la yëkkati boo paralysé gu doo paralysé imam moo joxee wala ma noppi imam da ngay bind inna batsa rabbika la sadid 70 fois boole kook resul lëg wallahi la asim ku ko lekk doo paralysé jar na nga jënd lëg xam nga paralysé imam mooy benn cër du dox du fonctionné loxo bi du mën a ngëpp tànk bi du mën a tàlli kon loolu yaakaar naa loolu la ko jaay boo bindee aaya bi juróom-ñaar fukki mu jàpp kun boole ko resul lëg imam nga lekk ko imam paralysé doo ko def imam ndax xam nga ne cancer am na lu koy faj wallahi lazim barke alquran am na lu koy faj cancer mel ni du bind du maas maa ngi nuyu Serigne Abdou Samad moom Serigne Soxna bu Mbacke bëkk néegam Serigne Saliloo suñu baay yi ñu bokk benn baay Saliloo moom baayam ak sama baay ñu bokk benn baay de Serigne Saliloo mii di bëkk di taalibu Serigne Samad moo ne ma Serigne Abdou Samad bi mu ne dem na France ci médecin bu nekk France li ma wax day leer rajo laa nekk médecin bi nekk France ne ko tawat ci ñuy wax cancer tam bari lool ci adduna bi yéen seen réew moomu am na ci rab boo xam ne si ne da koy faj boo ci lekkee benn da nga toog 10 ans fukki at yoo xam ne doo ci cancer mu ne ko ban rab la mu taal ordinateur bi génnee ko mu ne ko lii suñel la suñel mel ni benn suñel boo ko lekkee da nga toog fukki at doo cancer garanti fukki at la waaw xam nga maa ngi rajo Anter suñu njàng may dégg amaana sax seen émission bi may dégg amaana Baye Sall mi may dégg fukki at médecin bi nekk France moo ne ko rab wii génneel ko mu nekk suñel mu ne ko rab bii boo ci lekkee benn da nga toog 10 ans yoo xam ne cancer du la ci dal di jàll imam dama rek ci lekk noonu waaw rek togg ba mu neex nga lekk imam koo xam ne da ngaa bëgg të
imam nañ ñu topp ci Xelcom TV rek imam mi sekkar yéen yor te yëpp dañ ko yéene bokk yi imam ku bëgg a te ticc kenn mun laa liggéey kenn mun laa catu kenn mun laa njabar imam bu bëggee të xam nga lu koy def bu gàtt la saaru tabat yi daa abi lahab da nga koy juutal nag tàmbale min masari jëm kaw benn yoon ko koy bind boole ko xeeru dënn nga sangoo ko benn yoon imam tënga ticc nit mënu laa njabar nit mënu laa liggéey nit mënu laa takk xala nit mënu laa catu rab dine moom të moom jeexal na wax te ticc tabat boo juutal def ci xeeru dënn sangoo ko benn yoon mooy xeer yi ñu tiimee ci jàkk yi yooyu xeer ndaw yi imam ku ñu woo police war laa atte imam imam xam-xam jege na dafa làqu imam gis nga nagu dëj waaw nga am sébirin ma taxal ko ci complication bi la nit ko yut wallahi lancim kenn doolu ma sa atte waa ji sax yow boo demoon moom du ñëw boo demoon siis bi lu la war a atte wala commissaire bi la war a atte wala ki la war a atte nu mu war a doon moo xam bi procureur day jekk-jekk lem kay du delloo la ko waaye wallahi du la ma sa atte même bu tooñee kenn du ko atte moo tax bii joxe ko baaxul wax dëgg yàlla waruñu woon a joxe waaye joxe na woon waaye waruñu woon imam ki nga xam ne ki nga xam ne sàkkaraam dafa tuuti imam moo tax xam-xam dafa yomb imam waaw sàkkaraam dafa tuuti wala muy gaaw a daanu lool wala sàkkaraam dëgër imam du bind du maas bul bind bul maas gis nga imam dayu mbaam yi ñu romb dayu mbaam wut ko wut géde su mbëtt géde su mbëtt jël dayu mbaam mi tucc ko ba mu nekk sungu nga géde su mbëtt